Diop de nee na ba fi yoon tàng rek jol de ngara le 13. Diop de ngi noonu. ay waay xoolal Diop de la mu andi. après le 13 bu ci nekk dina xam kan mooy kan kii kii. ndax dafa mbër mi ni koy gis moom am na 4 kaw. Diop de du mbër mi ñu door mu daanu ci làmb. li muy wax noonu wax bu yàqu la te tontu bi le 13 la fii. bu la 13 Joli mooy ñëw Diop de ñëwul de Joli mooy ñëw borom soo bi. waaw mi ngi soog a am combat mi ngi doog a bëri dafa am bëri. jàpp na sama tànk ma daan jàpp naa tànk daal. la fay xew. nee ko duñ ko ko wax. dañ ko koy wan. te bii combat bi leen dong moo ci war muy duma daan te incha allah rabbi dinaa daan bu neexee yàlla suñu borom. bu lamb waxee dëgg du mën ak ñii. ñaar ñoo xamante ni dañoo mel ni dañoo xiifante woon. day talaxoon nii rek xamu sax fii xasan barki maam Serap Fall su ma jëlee moo xam ne musul bëre. luy loolu. dina bëre dina xeex lu leer laa la wax. Alioune Seye. xam nga kii su nekkee fii si laaj bi nii naan ay amuma bëre bu ko daan wala xeex bu ko daan xam nga kii daa nekk fu sedd rek di wax. maa ko mën ba mën ku ko mën wallahi la azim benn takkusaan ma daan ko si 132 jël barki maam Serap Fall waxuma lay caaxaan. ooy Zarko noo jëree. moom xam na li ma koy wax ay mbokkam xam na li ma koy wax. dëgg la. lii rek la ci mën de pata organisé sinon waa mooy loolu lu leer laa la wax. Zarko ni ngay fixé Alioune Seye 2 lii mbaa jàmm lan la dalaa tooñ wala dalaa wax mais la waxoon kay na ci dellu waxoon na ci dellu man naar yaa ngi nii. waaw. Zarko nee na du sa morom Zarko nee na du sa morom. man nu ma tontonteeg sama. waaw mais wax sax morom laay tontonteel man ay la dëgër laay tontonteel. su ma tontontee Zarko yi. man tontu ma la nag Aliou Seye yi ngay wax ni wax yu tàppet la ay la dëgër noppil yow li ngay wax ni ay waxi tàppet la ay duma waxanteeg duma tonte te yow la dëgër nangam. alhamdulilah. da ngaa mën a bëri ku ma ëpp palmarès da ngaa gën a mën a bëri ku ma gën a riis. laa xawla wala xawata illa billah. wala nga fay def man lu ma fi deful. alhamdulilah mina seytaani rajim. yow koo xam ne boo nee xaas mu xool fu muy jaar si suuf billahi wallahi su ma doon bëri wala ma koy dóor mu sedd ci làmb ji. Modou Mbaye Guédiawaye changé nañ méthode mbaru Guédiawaye léegi ñëppay wax. yow Alioune Seye yow koy dóor mu daanu ci làmb ji. Zarko. barke maam Serap Fall billahi wallahi kii su ma doon bëri moom soxla ma ci jàppante. la ilaha illallah. Alioune Seye wóor nga sa bopp. maam Serap Fall laa la xam nga man Serap Fall rek laa gëm su ma doon bëri kii soxla ma ci jàppante. Alioune Seye boo doon bëri Zarko lan nga ci soxla nga ne. dama ne la dóor ba mu tëdd laa séq ak moom dóor ba mu tëdd. ok koo ne xam ne boo ne xaas góos mu xool fu muy yooru man damay bëri tànk damay xeex damay bëri. foo jaar foofu laa mëne foo jaar rek foofu laa mëne. néew ma fi woon nag dañ ma sama téléphone moo toj sa waay mi ngi nekk fii di tal di takk ay rajo moo tax ma dugg ci yoon laa nekk nii. Alioune Seye yaa ngi bandi lu de. non barki maam Serap Fall yow Modou xam nga sax ak lu làmb xam nañ sax man li ma capable ñii maa leen gën a xotteeku téeméeri junni yoon Modou. barki Serigne Touba taalibe bi moo muur sama caay rek mais ñii maa leen gën a wagg téeméeri junni yoon barki maam Serap Fall li ma sañ ñu xaaj bi. Zarko kii dugg na sa garde nag kii wax na la ay wax. wallahi laa si waxuma la waxi caaxaan. kii tamit dépassé na Modou. waaw bu fekkee rek xoolal wallahi laa asim lii genre yi nii moo tax sama carrière xaw a sooxe. c'est parce que ngay gis koo xamante ni def fi dara wala sax bu fi defee dara taxul mu nekk extraordinaire mu takk rajo naa ay lu ma bëreeg diw dama defee nii kii lan la fi def lu ma deful lu tax mu war a bëreeg man wala ñi mu bëreel man dañ lan lañ ma ëppale. wala ku la gën carrière de. waaw mi ngi noonu di wut ay prétexte di wut fooy porox ndoolu pour jaar pour esquiver loolu génnewu la ci dañoo war a bëree. te barki maam Serap Fall li ma ko waxee noonu laay jour ba ma gis mbër mu ne la boo ko jëlee mu dóor la nga daanu. c'est la première fois Zarko noppi nii waxu. loolu koy mbind mu tooy la waxagul sax du ci wax de. Zarko Alioune Seye numéro 2 nee na bis boo ko jëlee mu dóor la nga daanu. la dëgër daal bu ma jëlee mu ñuus ko daan ko. dégg nga waxu indiscipline yi waxu indiscipline yi. la dëgër daal ma jëlee moom ma ñuus ko looy jëlee. la dëgër du sa borom. Modou maa ngi tubaab tey jégalu damaa ne ci yoon nii barki maam Serap Fall ñi may woo. numéro 2 jégal naa la wuy ma
yow yaa ko fa am yaa ko fa am mais wuyu ñu mais wuyu ñu def ko. ciao. la dëgg demoo de taxawal yow. damay dem Aliou Seye bu demee damay dem. taxawal dañ laa soxla daa sa beneen combat bu ñuy wax. mais wuy ma waa ji ci suuf waa ji ndeysaan kii borom baax la quoi kii gayen bi. waaw xaaral la dëgg yàlla. maa ngi lay ziar baax a baax man abonné naa ci moom sax moom abonné naa ci moom yow fi ngay dugg dafa ma neex quoi wallahi azim. waaw dëgg la dëgg yàlla même ñu ñëw. ñun ay maa ngi lay ziar baax a baax. nañ bàyyi ba live bi jeex ñu doog a tàggante ñun ay jàmm sant numéro 2 mii. amul bàyyi faale ngeen continuer Sénégal la dëgër suba damay am entraînement moo tax. ñun ñëpp a entraînement defal naa la dëgër yi ngay tiitalaate nii amatu fi. Zarko ragalul la numéro 2 mii daa la àgg fi mbëri daan àgg. waaw Zarko faalewu la. mu daan daanaan yëpp ba toll fii mu toll. waa taalibe gi moom muur yaramam ba Aliou Seye numéro 2 communiqué bi mu war a communiqué di ko communiqué. dëgg la wallaay la waaye Aliou Seye numéro 2 kenn ëpp ko cër ci làmb. dëgg la nañ ko jox li mu moom. dëgg la. nañ ko jox li mu moom. Fadam attends du ay question da nañ ko jox li mu moom ak yooyu làmb ji moom ku fi ñëpp bàyyi dañ laa ragal wasalaam. léegi Aliou Seye ma laaj la question. yi ngeen di joxe nii di ngeen ma ci jox. waaw Aliou Seye ma laaj la question. waaw. arrêté di gis sa bopp ci kado yi. mais Aliou Seye avance Gris 2 bi ñu wax ne daa toog di nelaw fee pour yow lu tax jëloo ko. non man aw ma problème adversaire de man problème promoteur bu ma dëgg laa am da amee combat yoo xamante ni man combat yoo laa gën a soxla mënoo fi nekk di bëreeg ñëpp man moo dama yàgg ci yoon bi ñaasante di retourné di dem ba yegg war a bëreeg gars yi di retourné waat di bëreeg samay ñoo xam ne sax waruma bëreeg ñoom. dafa jot sëkk man loo xaw maa ko am ci làmb barki maam Serafal. dëgg la. su ma demee ba taxaw teg sama tànk pour entrer nii lañ may seetaanee ñi ma war a jël duñ ma jël ba ma toog retourné waat di jël ñoo xamante ni man la suuf waay mooy loolu. dafa il est temps ma jël ci ñi ma war a jël pour mën a yegg fi gaa yegg pour lekk ci xaalis bi ndax dama làmb dama ko tarbiyu bu doon tarixa ma ne la xoolal waaye yow tarbiyu naa ko nu ne. dëgg la. il est temps ma yegg ci gaa yi bëri ñoom mais mënu ma sax à chaque fois rek xam nga di retour gratter xam nga mooy loolu Modou kenn mënu wax lépp. Zarko ba Aliou Seye 2 mi nga naan da ngaa bëri wax Aliou Seye 2 bëri wax ci champion la. la dëgg laay wax mu wàcce. la dëgg nga war a wàcce. Fadam wàcce ma. wàcceel sa bopp. la dëgg yaa ngi dawaale de. non damay entraînement ji. ba suba gi mais man dafa am benn compte bii daf demande. sa compte bi compte Modou Lo la. xaw ma nag Modou Lo ci nekk xaw ma nekkul Modou Lo nag. du Modou Lo mais le contre roi des arènes la Modou Mbaye. booy dañuy nax rek dañuy pièce ay pièce la. non compte boobu Modou Lo moo ko moom. waaw bu dee moom la kay dugal bu dee moom la ñu mudd wax bu dee du moom kay ñu génne ko. Modou Lo du moom waaye yow. Modou Fadam maa ngi tubaat nag damaa xam nga appelé bëri sama bopp. ma sa waay ma fi nekk di tàllaxu. Aliou Seye baal di dugg ci laaj di am kër koy jégalu. yow da ngaa def ay preuve ci lamb comme say morom ni ñu ko defee. non maanaam dugg te nuyoo ma dugg te nuyoo laay jégalu mais du question li ma fi wax kay. jégal nañ la ko voilà. Zarko Aliou Seye de amul dara la ko tontu yow nga ne. su ma jëlul rek daa ruux te li ma nekkoon ci ginnaaw dugg ma ci live bi muy takk rajo di ndellu maa ngi nii jàkkaarloo moom li ma waxoon na ci dellu. mu xam ne gumba neex na ban kay jant sona du lu ñu lëkkëriñ la de sëñ bi du lu ñu lëkkëriñ la de. Zarko yaa ngi ruux lu leer laa la wax Zarko yaa ngi ruux de Zarko yaa ngi. li nga esquivé nii di ko di moytu nii yaa ko xam de wasalaam nag maa ngi tuub tey jé. Diop de nee na ba fi yoon dang rek jol de ngara le 13. Diop de ngi noonu. ay waay xoolal Diop de la mu andi. après le 13 bu ci nekk dina xam kan mooy kan kii. dafa mbër mi ni koy gis moom am na 4 kaw. Diop de du mbër mi ñu door mu daanu ci làmb. li muy wax noonu wax bu yàqu la te tontu bi le 13 la fii. bu la 13 Joli mooy ñëw Diop de ñëwul la Joli mooy ñëw borom soo bi. waaw mi ngi soog a am combat mi ngi doog a bëri dafa am bëri. jàpp na sama tànk ma daan jàpp naa tànk daal. la fay xew. nee ko duñ ko wax dañ ko koy wan. te bii combat bi leen dong moo ci war muy du ma daan te incha allah rabbi dinaa daan bu neexee yàlla suñu borom. bu lamb waxee dëgg du mën ak kii. ñaar ñoo xamante ni dañoo mel ni dañoo xiifante woon